إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب وما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات وامرأته حمالة الحطب. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يبشر بالدين وذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون والذين هم يراءون ويمنعون الماعون. مرة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيده في تدبير وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول. jazakallahu xayran. ñoom macha allah ñaari xale yi ñoom ñëpp jàmbar lan ñoom dañoo maîtriser maanaam saaru ji nekk peut-être topp ba Iqra fi ne nii waaw loolu jeex ba rek mel ni ñu tabarkàlla góorgóorlu lool moo tax ñu xawal mboole nii ñu tari yal na yàlla barkeel leen ñëpp macha allah. الله أكبر. اللهم إنه علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وتوفيق لما تحب ربنا وترضى ربنا وربك الله. waaye li ci am solo maanaam nit bu ñuy def lu ko neex bu ciy dugg lu ko tey ñaari xale yi ak oustaz Ali Sène mi leen doon jàngal am na lu mu leen jàngal luy tekki ne am na lu mu bëgg ci ñoom mooy ñaan gi ñu doon ñaan léegi suma ñu ànd ak dégloo comme ni ñu ko tàmbalee woon rek. wax dëgg yàlla lu am solo lay wax nañ ko déglu. waaw déglu leen ñi bëgg a dégg ñu may ñi bëgg a déglu. wax dëgg yàlla bu doon topp saas yi nga xamante ne bii ñoom laa xam damay laaj xale yi gën ñaan leen doon jàng
l'islam lu ne jàngal na la ca la gën l'islam mboolem luy xew boo yeewoo ba baa ngay delluwaat ci lal jàngal na la ca la gën ñaari xale yi dañ doon jàng ñaan ak teruteel weer wu feeñ buñ nee tey la ñaar fukk ak juróom-ñeent nga seen weer wi mbaa tey la fanweer nga seen weer ñaan gi lislaam jàngale ne ku gis weer wu bees lii ngay wax moom la xale yi doon jàng loolu am na lu bari lu muy teg maanaam mbir mi yéene ju rëy la ustaas bi am ju rëy la ustaas bi am ci xale yi yàlla ko yàlla jàppale xale yi su ma yaram daw na lool ci ñaan gi xale yi doon jàng loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su ngeen séenee weer ñaan leen lool kon ustaas bi ñëwut fii rek pour xaalis mais dafa bëgg ay xale yoo xamante ni bu ëllëg fu ñu dem man faa nekk te itam lu jot lu ne ñu xam lañ ca war a def kon lu am solo la mooy ñaan gi ñaari xale yi doon jàng lañ shukran ya ustaz bi leeral bi am na solo ndax xale yi am nañu ko ñu tari ñeneen tari ko ba yegsi ci ñaari xale yi doon tari ni nga ko leeralee am solo ñu gën a jëriñu bu baax a baax yal na yàlla sàmm la guddal fan wi te taxawaay rafet na lool waaye mën nañ nga rek li nga wax ci wax yàlla nga ko teg subhanahu wa taala ma faratna fil kitab min shay mooy alquran bariwul dara loo foog ne waxu ca rek wax na ci xanaa sax xam-xam moo ci yeggul rek te it ba alquran wàccee yàlla nee na lu la leerul déglu ko ci yonent bi lu la leerutal ci moom déglu ko ci ay sahabaam bu la leeru ci saaba yi nga déglu ko ci ca ña ca topp ba ci borom xam-xam yi tey lu la leeru rek laaj leen ñu leeral la ko comme ni ko ustaas leerale ci xam-xam bu wér la ko teg loo tax ñu bëgg nag ñun ñëpp ñu déglu bu baax xale yi di ñuy tari ndax suñu dégluwul leeral boobu du mën a am ndax bu ko ustaas bëggoon a leeral te kenn déglu ko itam mooy li ustaas Jaxate waxoon xam-xam bi bëggoon a wax day mel ni dafa far naaw pour ñu bàyyi ci xel bu baax xale yi man li ma ci gën a yéem mooy fukki saar ak benn ñu tari te kenn du leen wax ne bu bii jeexee bii nga ciy teg man looloo ma ci gën a yéem ni ñu ko tegalee ba àgg ci suratul Fiil te ustaas nee na mën nañ ko continuer ba ci saar yu njëkk a wàcc ci alquran wala aaya bi njëkk a wàcc muy iqra bismi rabbika llazii xalaq loolu yéeme la waaye day delluwaat ci ne xele bu mokkalee alquran da nga koy jàppe xele te fekk nekkatul xele ci baatin saayir nga ko mën a jàpp xele rek ñu woo ki ci topp muy Moustapha Diop ana Moustapha Diop Moustapha suratu zalzalati nga ñuy saril وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يحمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يحمل مثقال ذرة شرا يره هذا من الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم من إقرأ جملة القرآن فإنه رحمة يؤتي بين يوم القيامة شفيعا بأصحابه وأنهم
رواه مسلم وقتله. تكبير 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 ما شاء الله. أيوة لا إله إلا الله. تهليل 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 ما شاء الله. ñu woo kon Serigne Fallou Sall. Serigne Fallou Sall moo ci topp. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين